maa ngi ñaan ci darajey maam Cheikh Fall mu teg ci Mbectemi TV loxo ba nga xamante ne day doon bërigo ci mbartal ku teg loxo mu dem ku tegal mu loxo mu dem ci barkeb Nuur Daarayni barkeb Jaalibatul Maraaxib barkeb Sindi Mbectemi TV Mbectemi TV au cœur du mouridisme au cœur du mouridisme. barke borom Touba doole maam Cheikh Fall Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla na fi yàgg te wér Serigne Diar Seck Gëm Bamba yàlla na fi yàgg te wér mbokk jullit yi rawat na mbokk taalibe yi topp seen bii di Mbectemi TV tey ñu ñëwal leen ci seen émission bii ñu duppee sama laxasaay tey nag dem fi nga xamante ne mooy kër Serigne Mor Seck Rijal indi leen ci cosaanu laxasaay gi kër Serigne Mor Seck Rijal nag ku seen zone noire rek sa xel dem ci ñoom waaye lu waral loolu nag moo di jàmbaat jii di fi nekk muy jàmbaat Serigne Rijal Seck kii yàlla na fi yàgg te wér muy Serigne Rijal Gëm Bamba moo ko indi ndax dafa waxoon ne ni nga xam ne noonu la xool yi nuróoyee muy ci ngëm gi tol gi noonu la war a nuróoyee te ginnaaw kat kenn ku ne xam ne Serigne Rijal Seck liggéey ak ko nu borom Touba la di jàmbaar ji rek ndax moo waxoon ne tey ma ñaqal ki jara ñaqal kii may ñaqal ki ko ñaqal tàggoo ku ñàkk ak ub jàkk boo ko déggee rek mooy jaaxal kon loolu day firndeel ne moom liggéey ak ko nu borom Touba la Serigne Rijal Seck Gëm Bamba nag wax ne kon nag col gi daa war a nuroo ci la toogee nag ci xel mu sell ma xalaat kat ne ñoom kat liggéey ak borom Touba lañ waaye nag liggéey moom waxtu wu nekk la rek war na la war kon mu ne ginnaaw guddi war nañ di liggéey bëccëg war nañ di liggéey te guddi daa lëndëm bëccëg daa leer mu ne kon nag bëccëg gi ak guddi gi nañ koy liggéeyal borom Touba rek waaye boo xoolee nag mu indi ko ci zone noire wante zone bi boo ko xale waxee day indil jant te jant bëccëg lay génn wante noir bi nag day jëm ci guddi dee la mu nekkoon zone noire maanaam muy guddi ak muy bëccëg yëpp sonn rek moo ñu war kon moom Serigne Rijal Seck Gëm Bamba foofu képp la sukkandiku indi li nga xamante ne mooy zone noire bi nag léeg-léeg xel dem ci ku mel ni waa ba si fa alxuraan yi waaye ku xàmmee dëgg lu mel ni couleur waa kër Serigne Bassirou Fall yàlla na saa borom yokku leer tas ci barkeem ñoom seen zone moo gën a ñor bu dee zone waa kër Serigne Rijal moo gën a leer maanaam moom zone claire lañ yor kon zone claire bii nga xamante ne boo ko gis bu ànd noir bi rek na saxal dem ci fi nga xamante ne mooy kër Serigne Rijal Seck kon mbokk yi ci loolee nag Serigne Rijal Gëm Bamba mii ci xelam mu sell bii yàlla na ko fi saa borom yàggal kàttanal ko mu làkk ngërëmal waajuram yéeg ngërëmal maamam yi ndax kat ci 1992 la am xalaat bu rafet gii nii daal ne ni xool yi nirooyee noonu la colin gi war a nirooyee mooy ne ni zone noire bii di sonn moo ñu war kon guddeeg bëccëg sonn képp moo ñu war ngir liggéeyal borom Touba kon mbokk yi Mbectemi TV tey ji loolu indiloon seen émission bii di sama laxasaay jërë ngeen jëf. damay topp gëstu mag ñi li ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe nga xam ne liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbectemi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbectemi rek daa doy lépp ndax mboolem ku toog ci xalifa gi rek Mbectemi la ba ci Sëñ Mountakha Albachir mi nga xamante ne ñëw na gën ñoo woo ci nga xamante ne mooy mbég mi kon gars yi li may soñ sama bopp di ko soññu mbokk taalibe mooy nañ abonné ci Mbectemi TV ndax abonné yi mooy doon tawfeex gi